on parlait de la circulation à Dakar. Nga gis ay ponk li jëm lélé ay kilifa lélé nga gis sax ku jël tenue ba wala fénen lonk de la wadi man diw nangam personnalité nangam la di def lu ko neex lolu j'ai toujours dénoncé état de fait bobu rew mo xamni ak pecciol amul fenn ci adina té ñoñé gënuñ ñu ëpp ñu diiné gënuñ no yaru mais dafa am ay interdit ay téré ay téréline ay garde-fou mais nak nit boko bayé ci ciobarem tay gi mo dal ñu bari en Sénégal ñu bari sen ciobari ak intérêt bop kessé lañuy démé ko fi tudd bo né garage nangam wa garage bo jog commencé lay sagal nga né nañ téré marché nangam wa marché ba sagal etc parce que c'est un intérêt bop rek lañuy xol mais comme il s'agit d'un intérêt général de la santé publique pour man il faut aller vers les mesures qu'il faut maintenant en anticipant parce que man bëgguma ni jappé ko ni ngui koy jappé rek mu melni série wa chaque jour rek ñu ñow wañi jall ñu def ko série rek dem ba kañ parce que suñu économie atunul ben durée bi il faut anticiper amna solo ala ci amna ay kër yo xamni fiñu toll ni tembe ñu ngi bëgg dem ci xif nak wa motax ndimbali commencé nañ ces délégués déjà bi jogé ci nguur gi mais na fekk aussi ci localité yi comme ni ma limé sank han c'est juste au hasard là ko wax han journal bi dégg na sagata jollof commune d'Ali ñom génné fukki tonni ciap etc amna ñeneen ñukoy def xéena luma yegul gis nga batali mi jaar defo nañ ko ci réseaux sociaux lolu moy war ñu xamni buñ ci xaranté de façon spontanée ci jamono la solidarité gëna amé solo bat bi mais ñu def ko de façon organisée aussi parce que buñ ko organisé wul du may sax sérénité wa keur docteur ni faj maladie kilifa yi ñu jël ay mesures etc etc donc ak da fay donati ak pecc xoo rek moy il me ça revient toujours l'organisation et la méthode toujours da fay ñëwaat rek ci man nañ ko xam xam baangi fi yar gaangi fi diiné jaangi fi mais nak li ci ñuul rek mo ci ñuul ba tay dafa am ñu bari ño xamni ñom pour vraiment exister pour vraiment wan nit ñi ni ñom kenn lañu il faut que ñu wone que ni ils sont réfractaires aux ordres lool nak il faut ngou dak na solo bok ci bolé masla rek euleuk da ngay lor rew mi yépp amna solo rew nak kén duko jité ci intérêt massamba ak mademba amna solo donc man lool la gissé ci je suis tay la gëna rester convaincu que buñu togué diko sétané ni fa mu jëm du bax ya même pas di def politique l'autriche jël sa bop ri duggal ci souf non fa mu jëm ñepp xam nañ ko donc nak nañ télé jog l'avantage qu'on avait sur les autres pays nga xam ay chine mu dal sen kaw ñun ñu nek ba afrique tok mais di dañuy xol ba kañ wala ñuy masla ak nit ñi wala di xol diw mer nak masamba wala xaar li non quand même faut arrêter en tout cas fofu yalla buñu fa yegg waye yalla na nit ñi dégg sensibilisation bi yalla na nit ñi fonk li nga xam moy conseil ñi top ko nga xam non lañ ko waxé élage wa mairie yof aussi tamit ma ngi leen jaajeufal man ak ku commune bi nga xamni ci la bok parce que ma ngi gis acte yi nga xamni mom lañuy def ñom tamit ñu ngi dugg ci koñ sax lay wax jël ay affaire diko yobul wa kri néwon nañ sax bu mako wax waye man xam nga da ci nor la walu bax gisé lu bax dama koy wax lu bax kenn du ko neuf lu bax c'est vrai que ñun suñu aada dañ nan ay ngistal mais parfois dafa pédagogique parce que aussi xam nga on parle de jeunes yi tok di xex ak alkati ñi nek fe ci plage ba inconscient mais amna jeunes yo xamanteni ci Sénégal d'abord ñu ngi inventer ay mbir dembo j'ai suivi à la radio télévision de Sénégal gu ne go xamne inventer nañ ay ñaari jeunes ingénieurs machine yo xamni pour raxasu la ñu ci bind sax kay raxasu tek ko sen gox donc initiative yi mel non dang koy feussel pour ñu baña fogg ni lu bon rek am lu bon da bari bayre mais li bax ëpp ci réew mi donc ces exemples là boudé ngistal it moi je suis preneur nañ koy wone nit ñi xamni solidarité bax na ñi def lu bax ngi fi wa yow nak xamna yof comme sen maire aussi moy ministre de la santé mom nak ko ñom warta affaire war fa mel nañ ni amul jot waye bayina fa ñi nekk ci ginaawam ñu xariñ lol donc moy sama waxu sank bi gis nga lo xamanteni sa buntu kër doni maire bi balewu ko parce que yow lay setal buntu kër maire daf ci am ndimbal da cey fekk loxol borom deug la pour man philosophie bobu lañ wara yaatal ci réew mi c'est à dire ñun lol nak suñu politique yu ñëk yi la ñoñu lor dañ ñoo mësa gëmlo ni ñom ñoy les messi jot nañ ben bâton magique motax tayal gi ne ci askan bi tayal ñu bal ma waxi ni mais duñu jëm dara parce que souvent on prend dañ nan c'est l'état bu ko defé ñomit ñu dal diko jappé ni bu politique joté wala campagne ngay diggé yo xamni yow sa bop xam nga ni la ngay wax wirul mais les gens da nga leen di duggal ci ben tayal go xamni ben passivité bis nak jot tay nak ñu soxla ñepp ne rajax juk ñu am problème gaay di watatu di diri tank di mettre au lendemain ce qu'on peut faire aujourd'hui lolu moy lago bi maintenant nak lago bo xamé dang koy fajj commençant par moi même qui te parle nañ leen juk xamni citoyenneté dafa jot parce que il s'agit de sauver l'espèce humaine de sauver ce pays là buñ ko deful nak ëlëk lepp luñ fi bayyi tek xex bi ci wet ga di fessel lolu dotul exister deug la
kene wax nako ben way fi bu ñew ñu wax affaire tarikh la wérante ma koy wax sax di réwalé mané ko señ bi li ngay wax ni bu ñu xéxul jangoro yi dañ fi dul nekati bay am tarikha deug la dé yo on parle de pandémie tu me parles de ay fi la bok deug la dé amna solo ñom professeur ñu ngi tok di xaar bo mako may rek ñu dem xoli une page de pub te ñewal légui ngay mais gërem aba légui connel sensibilisation surtout jeunesse bi rek amna solo wa vraiment jeunesse bi amna solo nak ci fi la ñuy xamé ndax bis bu ñu démon ëlëk mardi imsi ci guerre parce que adine da ngay souralé lu né pandémie bi kenn souralé ñu boné sénégal dana dem guerre ñu né astaghfirullah non adine lu baax ak safana and tay ji da ngay entraîner ci buñu songone sénégal nak la jeune yi réagir comme nak kenen nañu song ma ngi xaar sen réaction yalla baxna yalla ñu yalla souralé yalla samnu